salaamaaleykum yéen ñi seetaan kër gi di seen production man la Ibou ngir xam li des ci sama histoire maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di seen production bul fàtte cloche de notification ndax dara du la rëcc ci histoire yu am solo yu ñu leen tàmm andil jamono bu nekk seen production islam ca kanam. ci noonu nag la Ibou wéyalee nekkinam foofa ca chambre 14 amul benn jafe-jafe boo xam ne bu métti la moo koy dund comme ni nga xam ne ña fa nekk noonu lañ koy dundee donte ne chambre bu métti la. waaye Ibou ak ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi nga xam ne mooy mbokkam bi di activiste bi ma ngi fay dund jàmm ndax kooku jàppale na ko ci lu bare ba manqué wu fa dara lépp lu Ibou war a soxla rek loo xam ne mënul ñàkk te ku fi ñëw gan doo ko xam moom xamal na ko ba tax na Ibou amul benn jafe-jafe comme ni leen ko waxee woon waxtu woo xam ne tëdd nañ guddi ba yeewu maanaam 4 heures wala 5 heures nga xam ne dañ leen yee appel. bu ñu leen wooyee appel daal di rappel seen tur yi bañ jeex ku ñu woo nga ne présent su fekkee da ngay dem tribunal nga wax présent parquet ndax dafa am jour yoo xam ne ci la ñuy dem tribunal ak jour yu ñu farul dem. ci noonu itam Ibou daal di décider wax ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi di activiste bi nga xam ne ñoo bokkoon dëkk te it mooy njaatigéem moo ko dalal ci prison bi ci chambre 14 mu wax ko ne ko man de dama bëggoon woote télécentre comme Ibou bi muy ñëw indaalewul dara. ndax xamagul woon situation yi ni mu demee bi mu ñëwee ba nga xam ne def na fi benn fan ñaari fan ci la daal di sàkku nag ci njaatigéem bi mu bindal ko bon ci xaalisam maanaam mu mën a dem télécentre suba bu ñuy woote télécentre ñu mën a bind turam ngir mu dem woote ji ndax dafa bëgg a woo ki nga xam ne mooy soxnaam xam ci lan la nekk ndax namm na ko lool xam itam ci doomam ci lan la nekk waaye xam way juróom bu góor ak waa kër gi boole ci itam sàkku ci soxnaam mu yónnee ko ay quelques yére yu set ndax Ibou ku ñu respecté la ci biir jox nañ ko cër loolu jox ko wàccuwaay kon jaadu na itam nekkinam yi muy sol ay yëre yu set yëre yu baax ndax lu ñuy def ci lu baax rek ci biir chambre bi dañ ko ciy boole maanaam daal amugu fa juróomi fan ñu boole ko ci kilifay chambre bi yi nga xam ne am nañ fa ay at door faa nekk kilifa cey suñu borom daal jamono bu nekk day feeñal lu nekk ci ay nitam noonu la Ibou daal di sàkkoo itam ci ki nga xam ne mooy rakk papaam ci téléphone bi buy ñëw di ko indil yére yi bu ko soxnaam bi joxee yére yu set yi nga xam ne yére yu silwise la yu mën di sol rakk papaam bi mu sàkku ci moom itam mu dugalal ko xaalis ndax rakk papaam boobu moom Ibou rakk papaam boobu dafa nekk xaritam lool dafa nekkoon koo xam ne xaritam la ñoom ñaar teraanga yu bari dox na seen diggante kon moo tax mu wóolu ko ci ay mbir yu bari noonu nag rakk papa ji daal di koy indil li nga xam ne mooy yére yi ba noppi dugalal ko xaalis ci compte bi noonu ñu daal di bind turam ci xaalis bi ñu daal di bind turam ci compte bi Ibou daal di am xaalis comme ni ko ñëpp di amee ndax bëggul di wéeru ci nit ñi lu bari comme lu bari activiste bi moo koy defal mbokkam bi bëgg na itam am loo xam ne itam moom it moo koy mën di defal boppam di ko bokk ak ki nga xam ne mooy mbokkam bi di activiste bi noonu mbokk activiste bi lu mu am bokk ak Ibou itam lu mu am bokk ko ñoom ñaar ñu bokk lépp seen mbooloo gi ñu booloon bokkoon lépp taxoon na seen nekkin foofu neex lool. ba tax na ñëpp bàyyi leen xel manqué wuñu dara lépp lu ñu soxla rek ñu ngi ko doon am Ibou daal nekkinam ci chambre 14 nekkoon na nekkin wu neex demoon na ba fàtte ay jafe-jafeem waaye suñu borom dogal itam waa chambre bi bëgg ko lool am ci kenn nag ci ñi nga xam ne ñooñu duñ fa ay kilifa sax waaye ñu responsable lañ ñoo xam ne respecté nañ leen ndax ñoom ay flagrant délit lañ duñ ay correctionnel waaye kooku dafa nekk koo xam ne kilifa la te ku respecté ku ko xoolee da nga koy respecté. kooku nag yàlla natt ko mu bëgg Ibou lool fonk ko lool gis ko rek ndeysaan jàppee Ibou comme rakam kooku nag moo ngi tuddoon MD moom dafa bëggoon Ibou lool ndeysaan dem na bu ñu leen di pekkate sax waxtu tëdd dafay bàyyi benn espace bu xaw a yaatu boo xam ne day écarté wu ngir su espace bi su tëdd jotee bu Ibou tëddee mu mën a bàyyiwaat espace bi ngir Ibou mën a tëdd bu baax maanaam daal mu koy defal ay privilèges yu bari yoo xam ne da koy def ci ñaq boppam ngir mbaax ak yéene goo xam ne yéene na ko Ibou ndeysaan bi nga xamee ne nag Ibou def na fa semaine nag war a dem tribunal ngir ñu àtte ko MD moomu sonn na ci wàccaay bi loolu ndax xamal ne Ibou ne ko comme say mbokk ñoo fay dajee ak say avocat jaaru na nga sol yére yu set yére yu rafet ci noonu Ibou indil nañ ko ay yére waaye yéreem bi gën a rafet ci yére mi dafa xawoon tilim nga xam ne moom MD sax moo mujj fay ay fóotkat jox leen cigarette ak meew ñu daal di fóotal Ibou yére ba mu set moom ak activiste bi ndeysaan mel ni daal ay frère am nañ ñu jàppale ko loolu taxawu ko noonu itam waa chambre bi ku nekk daal di ñaanal Ibou ne ko daal xam nañ ne yow sa kaa méttiwul
kon soo demee yàlla nañ la atte rek bàyyi la ndax yow fii moom waroo fee yàgg ku la gis xam ne mission moo la fi andi rek dafa am lu suñu borom na ma def ci yow moo tax nga ñëw fi. ndeysaan Ibou mujj gi fàtte na sax boppam waaye cofeelam ak yërmandeem dafa fees dell ci mbokk détenu yi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci prison bi rawatina chambre 14 boobu nga xam ne fa la njëkk a nekk ak ñam fa nekkal. noonu itam la Ibou waajee bi nga xamee ne wàcc na wàccaay wu jekk di tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñoom la nekkal foofu am yaakaar loolu nag bu ñu ko àttee ñu bàyyi ko ndax moom jàpp na ne deful dara te itam gis na ne deful dara ndax loolu ko Zal doon accusé di ko wax yépp defu ci dara amuñu benn preuve bi firndeel ne moom Ibou def na dara ci li nga xam ne mooy yàq googu ñu doon wax ne moom bokkoon rek ñu ko doon def waaye sunu borom dogal na ñoom lu ëpp loo xam ne jàpp nañ ko ci lu mu def ci ëral mooy wax yi mu doon wax ci vidéo yi doon dal ci ñi nga xam ne ñoo yor réew mi ak doxalin wi ñuy doxee donte ne li mu doon wax yëpp dëgg la waaye da ci am phrase yoo xam ne maanaam partie yoo xam ne dañu ne yoon daf koy tere ndax yoon dafa sew ci noonu nag la Ibou xawee jaaxle ci mbir moomu waaye lépp rek moo ngi ñaan suñu borom jeexal lépp ba mu mën a dellu ci ay njabootam dellu ci soxnaam ak doomam delluwaat tam ci liggéeyam ndax bokk na ci ñi nga xam ne ay waajuram yaakaar nañ ko maanaam baayam yaakaar na ko ak ay magam ak i rakam comme niñ ko waxee woon ci épisode bu njëkk ba noonu nag la Ibou wéyalee nekkinam foofa ci wàccaayam woowu mu am yaakaar loolu léeg-léeg xel mi itam xaw ko yedd ne ko est-ce que dinañ la bàyyi waaye léeg-léeg mu gëm ne nag bu ñu ko àttee dinañ ko bàyyi ci noonu nag la Ibou fanaan guddi googu nga xam ne bu xëyee ci la war a dem tribunal waxtaan ak mbokk yi ñaan def li mu war def yépp noonu itam ñëpp itam ñaanal ko yéene ko itam ñu bàyyi ko mu dellu ci ay yitteem ndax ñëpp am yërmande ak cofeel ci moom ci noonu nag la Ibou waajee ba jekk ay xaaju guddi bi nga xamee ne laataa ñuy woote appel Ibou daal di jug sangu ñu may ko mu sangu waaj daal di sol yére toog nga xam ne bi ñu wootee appel dafa jug génn ak quelques bagages yi nga xam ne moom la yoroon même buñ ko attee ba war koo bàyyi sax da ngay ñëwaat ci prison bi boo ñëwee ñu diggante la ay kayit ngir war laa yeewi nga dem noonu nag tax na Ibou yenn bagages yi moom yóbbaale ko woon daf koo bàyyi woon ci ki nga xam ne mooy njaati gém bi di activiste bi noonu nag lañ wootee appel ci fajar gi ñëpp daal di génn Ibou bu mu génnee bi ñu agsee ci turam mu ne présent parquet noonu gaa yëpp si ko xool ko ndeysaan daal di muuñ ndax ñëpp yéen nañ ko ñu bàyyi ko mu dem noonu nag la Ibou daal di génnee dem toog fële bi nga xamee ne pere nañ ba ñëpp dugg ñu tëj porte bi Ibou moom des ci biti ndeysaan bëggut a taxaw sax ci giri bi di xool gaa yi ndax ñeewante ak yërmande noonu nag lañ leen garde yi woowee moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dem parquet maanaam ñoo war a dem tribunal bi mu génnee ci biti ci cour bu mag bi fekkaat na fa yeneen mbooloo yu jógee ci yeneen chambre ñuy mbooloo yu takku yoo xam ne ñu war a dem tribunal mu gis itam cër ak warma bi leen garde yi jox ci koo xam ne dañ ko war a yóbbu tribunal ndax garde yi bu doon seen sago ñëpp la ñuy bàyyi ñu dem ndax toog gañ fay toog ñu leen di téye di leen fitnaal amulul leen njëriñ amulul kenn njëriñ noonu nag laa amee kenn ku baax ndeysaan ci garde yi daal di leen yedd waxtaan ak ñoom ñaanal leen ne leen yàlla leen suñu borom defal sutura waaye képp koo xam ne bàyyi nañ ko nag na góorgóorlu ba li ko fi andi woon bu mu ko defaat noonu ñoom ñëpp am yaakaar am espoir ci fajar gi ñu dugal leen ci oto bi nga xam ne moo leen war a yóbbu ñu nekk ñaari oto ñoom it ñu nekk mbooloo noonu lañ doxee dem tribunal bi nga xamee ne dem nañ fa ñu yéegal leen fa ñuy àttee noonu juge yi daal di ñëw ñu programmer avocat yi ñëw installé wu ñu tàmbale àtte yi waaye bi ñuy tàmbale bi ñu woowee ki njëkk ki ba pare Ibou lañ ci teg Ibou daal di ñëw bi mu ñëwee moom Ibou itam gis na ne Saal itam woo nañ ko ndax Saal mooy ki nga xam ne moo ko accusé woon noonu itam bi nga xamee ne ñëw nañ ci àtte bi wax ci bari werante bi bari nangam Ibou daal di wax li nga xam ne moo dox digganteem ak Saal ndax moom sequt ak Saal dara jàmm la seq ak moom waaye Saal moo am mbañeel ak haine digganteem ak Ibou noonu avocat yi Ibou yi laayal Ibou bi nga xamee ne nag gis nañ ne amuñu benn preuve ci lakk googu ak yàq yooyu ñu ne Ibou bokk na ci wala moo ko jiite léegi juge yi moom dañoo vocalisé wu ci li nga xam ne mooy vidéo yi mu doon def noonu nag bu jugement bi jeexee yoon daal di koy daan maanaam weeru kaso boo xam ne daf koy tëdd li ci des ñu bàyyi ko maanaam ñu jéggal ko nga xam ne moom du ko tëdd waaye benn weer rek la ciy tëdd
te weer bi benn semaine jot na cee jàll nga xam ne léegi ñetti semaine moo ko dese. Ibou nag loolu defoon na ko tàngoor ak xol bu naqari ak déception. waaye ca fa ñu àttee ay magam a nga fa ak itam nijaayam ak rakku baayam boobu nga xam ne mooy xaritam bi moo ko doon jàppale di ko yónnee yi mu doon soxla ak benn magam boo xam ne itam ku sonn la ci mbir yi maanaam ku ko jàppale la ci xew-xew bi taxawul ko njabootam taxawul ko yu bari. ñooñu ñëpp ña nga fa woon sol ay yére yu rafet ku leen gis xam ne ñii ay responsable lañ. noonu la Ibou ñëwee tamit daal di diisoo ak ñoom bi nga xam ne at nañ ba pare mbokk yi ñëw wax ak moom ne ko muñal 3 semaines du dara moo gënoon ñu daan la lu bari. lii yëpp ay jàngale rek ak ay jaar-jaar yoo xam ne daf lay jëriñ tey sa ginnaaw na nga rafetal sa njort dalal sa xel xamal ne daal bul am leen la jaaxle foofu daal na mel ni da nga faa tëdd di noppalu rek. noonu it Ibou daal di am yaakaar ak xol bu sedd ndax xalaat ña fa nekk xam ne foofu du fa sonn tax na itam yaakaaram gën a dolleeku. noonu nag la jugement bi jeexee ñu àtte noonu it lañ leen andiwaatee Ibou bi mu ñëwee itam gars yi ku ne daw lëng ko yaakaar ne bàyyi nañ ko Ibou xamal leen ne leen benn weer lañ ma tëj waaye ku mu ko wax rek da ngay ree ne ko loolu du dara benn weer loolu noppalu la rek benn weer du dara. am ci ñoo xam ne dañ koy wax ne ko man def naa fi 2 at te correctionnel la xamaguma sax ban jour lañ may àtte ne ko kon yow santal yàlla. loolu nag yokkoon na ko xel mu dal ak yaakaar ju takku ak itam mbégte mu rëy. noonu mu des di nekk ca chambre boobu du am benn jafe-jafe njaatigéem boobu di ko taxaw Ibou manqué wul dara amul benn jafe-jafe chambre ba neex ci moom lool donte ne chambre 14 chambre bu xat la bu naqari la ndox rek dafaa jafe Ibou balaa waaj rek day sonn waaye teewul ki yor ndox mi moom da koy jàppale su waree jox nit ñi benn moom dina ko jox 2 jox na ko privilège ñenn rek ñoo am sañ-sañu ubbi ndox mi jëfandikoo ko nu mu leen neexee nelaw ba heure bu leen neex ñu jug sangu mooy ñi nga xam ne mooy chef de chambre bi ak gang bi muy àndal comme nañ leen ko waxee woon. noonu nag la fa Ibou nekkee ci chambre 14 comme àtt nañ ko ba pare nag waratu faa toog ndax chambre boobu pour correctionnel lii la maanaam ñi nga xam ne dañ leen téye ab diir waaye ñi nga xam ne dañ leen àtte ba pare teg leen seen ay daan ba pare ñooñu moom waruñ faa toog. loolu nag taxoon na Ibou ñu miite ko benn jour lañ toog rek garde bi daal di koy woo mu ñëw gaa yëpp xool ko Ibou laajte lu xew ñu ko dañ laa miite. Ibou nag jaaxle loolu ñoo ko dañ lay jëlee chambre bi yóbbu la beneen chambre Ibou nag am lu ko jaaxal loolu noonu ndeysaan mu xool mbokk activisme bi daal di koy lëng ndeysaan ñoom ñaar ku nekk daal di jooy mbokk activiste bi ne ko xaaral mu xoolal sa bagage yi noonu garde bi ne ko garaawul su demee na bind bagage yi mu fi am rek danañ ko andil noonu Ibou ne ko baax na mu daal di koy jox benn mbuus bu def ay quelques yéreem Ibou daal di lëngoo ak gars yi tàggatoo ak ñoom ndeysaan xool yi tooyoon na lool bi muy génn chambre 14 ak góor yàlla ak nit ñu baax ña fa nekk ndeysaan noonu la Ibou génnee moom ak ñenn ñi mu àndal ñoo xam ne dañ leen mité ñoom itam ñu tasaare leen ci chambre yi. Ibou nag dafa génn complètement dañ koo génne complètement cours bi mu nekkoon nga xam ne diggante 14 ak 15 yooyu yëpp génn na ko. léegi nag ñu yóbbu ko ci benn cours boo xam ne moom ay 40 41 ba 50 ñoo fa nekk waaye nag cours boobu bokk na ci cours yi gën a neex ci biir prison bi. Ibou nag sunu borom defal na ko xéewal comme la ko bàyyam waxoon rek moom daal jëmm la joo xam ne du sonn benn yoon jamono bu nekk rek dafay gën a yëkkatiku. loolu feeñ na ba ci biir nekkam prison noonu nag lañ ko yóbbee ci cours boo xam ne macha allah gis na ni mu bindoo ak ni mu setee ak ni ñu ko organiser mu xam ne fii moom daanaka fii la VIP yi nekk. noonu nag ñu daal di ko indi chambre 41 léegi 14 la jógee ñëw na 41 ci yàlla muy lu yéeme. biñ ko indee chambre 41 mu xool ci kaw gis numéro 41 mu xam ne 41 lay dugg noonu mu daal di dugg waaye moom kenn rek lañ fa dugal ñi ci des dañ leen tasaare ci yeneen chambre yi moom rek lañ indi 41 bi mu duggee ak mbuusam ak bagaasam noonu mu fekk fa chef de chambre bi ak ki nga xam ne mooy adjoint maanaam moo topp ci chef de chambre bi ñoom ñaar ñoo ngi toog mu gis chambre bi ni mu yaatoo ni mu féexee ni mu setee mu gis fa itam ay lignes responsable waaye chambre bi li ko ci gën a neex mooy Ibou gis na ne chambre bi bëriwut ay nit xatul comme yeneen chambre ni ñu xatee comme 14 ni mu xasee noonu nag Ibou daal di toog chambre bi neex na ko xam na ne fii mën na fee nekk ci jàmm ak salaam waaye nag miinul nit ñi comme ni miinee woon nit ñi nga xam ne ñoo nekk 14 comme ki nga xam ne moom mooy njaatigéem bi miin gi mu leen miinoon ak nekk bu mu fa nekkoon à l'aise ndeysaan ba miin leen ñu jëlee ko fa indi ko feneen waaye fi ñu ko indi nag moo gën fuuf fa mu nekkoon waaye nag taxul mu miin nit ñi waaye ki nga xam ne moo topp ci chef de chambre bi moom bi mu xoolee Ibou xam ne Ibou responsable la xam ne kii daal
nattu moo ko dal rek waaye kii moom nit ku baax la. mu daal di koy woo bi mu ñëwee mu waxtaan ak moom laaj ko noonu mu daal di koy wax règlement chambre bi. Ibou gis na ne nag règlement yi benn la waaye wuute bi mooy chambre bi moom amul ñaari kopp ndox amul rang amul dara douche bi dafa libre saa boo bëggee dugg sangu saa boo bëggee dugg waaj lépp loo bëgg itam am na fa. chambre boobu moom macha allah dañuy julli waxtu yépp duñu am benn jafe-jafe. Ibou daal def na fa benn fan ñaari fan yàlla def ñëpp respecté ko da waxtu julli day jàpp ñëw julli nekkit ku gàtt làmmiñ nekkit ku am jikko bu rafet tax na ñëpp fonk ko fu mu toog itam ñu bàyyi ko xel waaye taxul nag ñu xam moom ban côté la féetee maanaam xam nañ ne musulman la waaye xamuñu ban tarixa la bokk ndax foofu dañ ko def ay kuréel tarixa bu nekk dafa def benn kuréelam ñuy jàng seen ay jàng ñi nga xam ne ay murid lañ di kuréel ñi nga xam ne ay tijaan lañ di def wasifa ku nekk rek fa nga féetee yaa nga fay def ay yëngu-yëngu ndax saaru daayira lañ am ci biir rek. ci noonu nag benn bis am ci benn ci tarixa yi ñu doon jàng seen jàng yi Ibou ñëw toog ci ñoom bokk ca ci lañ xamee ne nag Ibou ci tarixa bi la bokk ñooñu itam jël ko taf ko ci seen bopp dem ba mu yàgg sax ñu jiital ko mu nekk seen kilifa ndax Ibou la ñuy def ci seen tarixa moo leen ko dàq ndax côté boobu la dëkkee te itam ku ko mën la macha allah. loolu nag nekk tawfeex gu rëy ci moom. chambre 41 mujj dàq foofu chambre 14 donte ne nag règlement yi moom benn la ndax bu heure appel jotee dañ leen di woo ñu génn ñu def appel ñëpp ñu jaar ci seen tur kuñ jaar ci sa tur itam da ngay wax présent comme ni mu ko gisee woon ca chambre 14 mu gis itam waxtu woo xam ne dañoo war a génn cours dañuy génn cours waaye cours chambre 41 bi mujjee ñëw moo gën a yaatu foofu dafa féex waaye nag Ibou benn semaine bi mu fa def rek xamante na fa ak nit ñëpp fonk ko jox ko cër mu mujj sax am ci ñenn kuréel yoo xam ne ñoom lay faral di toogal di waxtaan ak ñoom ba ñooñu sax daa mujj miinanteeg ñoom lool miinante ku jéggi dayoo nga xam ne mujj na sax fàtte chambre 41 waaye fu mu toll su génnee dem télécentre woote wala mu dem jëndi dara wala mu génn doxantu dafay laaj ci ay information ci mbokk activisme boobu ci noonu itam lañ ko xamalee ne ko moom it toxal nañ ko yóbbu ko beneen chambre mu laajte ndax chambre ba mu nekk fu neex la ñu ne ko foofu fu neex la amul benn jafe-jafe moo gën fa mu nekkoon ndax foofu dafa xat mu daal di wax alhamdulilah waaye nag gisante mënut a am ndax foofu prison la nekkul koo bëgg a gis rek da nga koy gis déedéet foofu moom information boo xam ci nit rek lañ la koy wax waaye mënoo xam ci kenn lenn loolu da ngaa woote téléphone wala nga laajte rek ñu wax la noonu nag lay bu desee nekk chambre fa nga xam ne mooy chambre 41 nekk ci jàmm amul benn jafe-jafe waaye foofu suñu borom tàggatal ko benn jëmm joo xam ne moom itam dañu ko miite ci benn chambre bu neex bu mu nekkoon boo xam ne VIP ñoo fa daan nekk ñu andi ko ci chambre 41 muy koo xam ne activiste la bi mu ñëwee nag moom activiste bi mu xoolee chambre bi gis comportement nit ñi comportement Ibou moo ko gën a neex noonu nag la fasante ak Ibou couleur ndeke Ibou sax maanaam ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëm-gëm ci yu bari dañoo waxtaan rek seen i mbir ànd ñu xaritoo nag moom activiste boobu moo ngi tuddoon ID moomu bëggoon na Ibou lool ñoom ñaar nag ñu nekkoon fa nekk ay xarit ñëpp xam ne nag ay waay lañ nga xam ne foo gisee Ibou da nga naan ko sa waa jaa ngi ne le fu ñu gisee ID moomu ne ko sa waa jaa ngi ne le ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen ci waayoo ndeysaan waaye teewul Ibou dafa continuer kóllëre gi ak mbokku daayiraam maanaam mbokku tarixam yooyu nga xam ne ñoom la bokkaloon daan toog ci ñoom avant idée moom di ñëw nga xam ne ñoom la daan añee fa la daan defee lépp mu continuer loolu nga xam ne dara changé wul waaye teewul xaritam bi moom bu tëdd jotee ñooy bokk li nga xam ne mooy lattu gu ñuy tëdd ñooy bokk itam lekk ñooy bokk lépp maanaam ñoom ñaar daal ñoo ngi doon partagé lu bari moo xaritam boobu dañ doon dund comme ni mu doon dundee ak mbokk activisme boobu nga xam ne ñoo bokk dëkk xamante nga xam ne yàlla tàggatal na ko beneen mbokk activisme boo xam ne moom itam ñoo ngi ànd ñoom ñaar àndin bu rafet ndeysaan Ibou itam amoon na yaakaar gu rëy gu dolleeku ci candidat boobu nga xam ne ginnaaw yàlla doon ko xeexal ak doon ko jàppale moo tax mu dugg ci prison bi mu ñëwee fekk fii ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñi ay activiste comme moom bëgg candidat boobu mu gis ñoom ñëpp ñu nekk ñu baax ñu yaatu yor ay jikko yu rafet nekk ñoo xam ne maanaam jikkoy góor rek moo nekk ñoom Ibou nag xam ne dëgg-dëgg nag moom ci li mu nekkoon mooy li gën mooy lu baax ndax foo xamee ne nit yaa ngi ànd ak moom ba ñëw ci bërëb bu mel noonu
ña ànd ak moom nga fekk leen fa ñoom itam ñu mën a ànd ak yow àndin wu rafet nga xam ne kon ñii ci lu baax lañ nekk te ñoo mën a àndal lañ. noonu Ibou am mbégte ak kontaan lool chambre 14 boobu dund na fa amul benn jafe-jafe nekk na fa ba passé fa ñaari semaine jàpp ñetteelu semaine am te yéegu ko maanaam kontewul sax bisi bàyyiwul xel sax ne léegi tey mu jugee fi waaye foofu itam découvrir na fa lu bari ndax waxtaan na fa ak ñu bari xam mbirum kaso ak jaay doole gi am ci réew mi ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci ay entreprise di liggéey ay nit jaaree fële nax leen lu bala ay alal ci seen ay tur ñu am problème ak ñi nga xam ne ay kilifa leen dañoo jaay ay suufu jàmbur ba noppi def ko ci turu ñeneen ñoo xam ne amuñu doole ñu jàpp leen andi leen fa ak mbir yu baree bari yoo xam ne ci jamono bu ñuy defaat beneen histoire danañ ci gën a xuus gën cee andi ay leeral yu am solo. noonu la Ibou wéyalee nekkinam foofu ca chambre 41 amul benn jafe-jafe ginnaaw bu mu jógee chambre 14 nekk fa ba ci semaine ba ci bis yi nga xam ne ñoo mujj ci appam bu mu war a am ci prison bi nga xam ne léegi tey ñu woo ko ngir mu ñibbisi ngir ñu libéré ko mu dem ñibbi ci ay mbokkam te Ibou sax yëgul ne appam moo ngi bëgg a jeex ndax rek jàmm ak jàng ak xam yu bari yoo xam ne ak dimbale gi nga xam ne prison moo ngi koy dimbale ci découvrir lu bari xam lu bari nekk ci jàmm ak salaam. lu ko naqari woon ci chambre 14 mujj na ko neex ci chambre 41 donte ne sax la ko fa naqari mooy xat ga ak nekkin wu métti wa waaye foofu moom ña fa nekk baax nañ te yaatal nañ ko lool. 41 tamit ne ko dandul ma ñëw foofu it mu dund fa mbégte mu rëy ak bànneex gu rëy noonu la fa Ibou nekkee xam ne lu bari découvrir na lu bari ci xew-xew yi am mooy événement Korité Tabaski naka la ko détenu yi dindee maanaam prisonniers yi nuñ koy dundee lu ci bari mu xam ko jàng na fa mbir yu baree bare yoo xam ne moo waral histoire bi ci noonu nag la Ibou toogee benn bis rek ñu daal di koy woo bi ko garde bi woowee mu jug gars yi daal di koy xool di muñ Ibou xamul lu xew noonu garde bi ne ko xanaa xamoo ne suba ngay ñibbi Ibou daal di kontaan ne suba laay ñibbi mu ne ko waaw ñëwal nga dem greffier boo demee ñu identifier la jox la kayit bi wane ne suba ngay ñibbi Ibou nag bi mu demee greffier ba mu ñëw ndeysaan yaramam daw mu xool gars yi ndeysaan daal di jooy ñeewante gi mu amoon ca ba muy dem tribunal ca chambre 41 gu ko raw am na ko ci bi nga xamee ni nar naa quitté nag prison bi complètement ngir dellu ci ay mbokkam ndeysaan noonu bi ñu ko joxee kayit gi mu ñëw denc ko daal di waaj nag tàmbali di tàggatoo gars yi benn par benn gars yi itam di ko gën a may courage di ko ñaanal di ko gën a soññ ngir mu gën a góorgóorlu ci ëllëgam ak njabootam kaso gi daal defal na lu bari ci moom soppi na it lu bari ci moom donte ne Ibou ku baax la ku am jikko bu rafet la waaye dimbali na ko bu baax a baax ci noonu nag la fa Ibou nekkee fanaan fa guddi googu bi mu xëyee nag ci lañ ko woo fekk tàggatoo nag xaritam yépp rawatina xaritam boobu nga xam ne mooy ID di mbokk activisme bi nga xam ne moom la fa nekkaloon noonu itam mbokk activiste bi daal di koy dénk lu bari ci soxnaam ak ginnaawam jox ko ay numéro ngir su génnee mu déggante ak ñoom mën ko taxawul lu bari ci ginnaawam ndeysaan loolu daal mooy kóllëre mooy mbokk dëgg noonu nag bu ñu xëyee fajar gi Ibou daal di wàcc sol ay yéreem yu set bi nga xamee ne sol na ay yéreem ba jekkal ñu daal di woote li nga xam ne mooy appel Ibou ba mu génnee moom itam daal duggaatul noonu gaa yëpp daal di dugg Ibou daal di toog ndeysaan yërëmtalu nangu ta xool sax chambre bi ci noonu nag la ko garde yi daal di woo noonu itam lañ ko yóbboo ba fi nga xam ne fa lañ koy bindalee kayit ñu bindal ko kayit xamal ko ne ko yoon toppatu la dara expliqué ko lépp mu comprendre noonu lañ ko tëjilee bunt bu mag bi Ibou daal di génn fajar teel nekk koo xam ne ku libre la daal di am liberté. ci noonu nag bi mu génnee la ko benn magam daal di woo muy magam mi nga xam ne daf ko doon jàppale lool doon ko taxawul ginnaawam xamal ko ne ko moo ngi ndakaaru ne ko yow yaa ma fi taxoon a ñëw ndax xamoon naa ban bis lañ la war a bàyyi maanaam ci jugement bi ci la xamoon ban bis lañ ko war a bàyyi noonu magam bi ànd ak moom yóbbu ko géej mu sangu taxaw ko defal ko lépp noonu la Ibou daal di ñibbisee ci seen dëkk noonu itam ak njabootam yëpp kontaan mu nekk koo xam ne ku texee la ca prison ba mu jugee yokk na ko lu bari
nit di nga ko yéene lu bon waaye fekk la nga koy yéene mooy nekk li gën ci moom. lii nag nekkoon histoire prison la ci des ñu bàyyi leen ngeen commentéral ko seen bopp. fii lay yemale histoire bi ñu jox leen dig daje beneen histoire ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf.